asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba juróom benn fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara li ñu ciy teeti rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd mooy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fan yi ñu nekk. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis bu ëpp li sunu boroom di goreel ab jaam ci sawara ci bisub arafa sunu boroom dina leen jege di leen puukarewu ci ñoom ci kanamu malaaka yi di wax naan gaa ñii de bëgguñu lu dul sama njëggal ak sama ngërëm. xadis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam maa min yawmin akthara min an yutiqa allahu fihi abdan min annaar min yawmi arafa wa innahu la yadunu suma yubaahi bihimul malaika fa yaqulu ma arada haula rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.